Cheikh Ngounda yaakaar naa plateau bi moom gëj naa mel nii wala bañ tàmbalee ci koor gi ba léegi mi ngi door a mel nii li ko waral mooy man du njàng mi sax ak waxtaan wee ma jooyloo waaye bi muy bindi xaside gi environnement bi mu nekkoon waruñu woon a tal li mu ñuy ñaanal waruñu ko woon a ñaanal boobu lu ko delloo rek la waroon a ñaan waaye yesir rujooxi li Tuuba ejax rujooxi ilaa xaw mi saxaadatuna pour nga gën a yombal firi bi da ngay wax rek ni yow yàlla li nga may teg fii yëpp ak li muy metti metti buusu nañ ma sàngara buusu nañ ma am tux dugal nañ ma ci pax takk nañ ma ci garab dugal nañ ma ci kaaf ba waxtu tisbaar jot fel nañ samay jàkka samay téere naaw na ci nawet nekk naa ci ron garabu màngo koor naa ba weeru koor jot weeru koor wa jot gisuma kenn ku ma mën a maamun sama ginnaaw maa daan rootali sama bopp sama ndox maay bind muy tawte mooy daw di ko fari yow yàlla yooyu nga ma teg yëpp na nga ko def muy tax ak sama ñoom moo tax ñun képp ku bëgg a dox suñu digganteeg bëgg Sëñ Tuubaa ñu bala àddina ak àllaaxira ndax moom ba mu nuy taxaw dinu pelee del boobu logiquement waru woon a tal loolu waaye la muy wax ne may na ma dalul islaam sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu loolu daa dem ba gamoo gën koo dëggal xaside gi génn bu yàggul nga xam ne murid yëpp dañ koy woyantoo muy li rabbin xafoorin xat ma anniya zanba wa anni nafa iblisa fi bahri ma yon ba nga xam ne xaside gi bi mu génnee isbitar xëy jàng ko nit ñi ñu ngi mel ni xaside gaa ngi door a génn te ba muy bind xaside gi da ngay xool circonstances yi damay wax souvent ne sëñ bi su juumoon ci mbindam sax ñu pardonné ko parce que bind mu jaar yoon sax xel a koy def donte moom fa muy toxale mbindam kenn xamul fu mu doon ci àddina waaye ñoom ñaar ñi koy jàng tamit di ko firi kenn ku ci nekk ci yow da nga koo jànge pas-pas loolu laa jàngate environnement bi laa jàngat te sëñ Cheikh xaside gii ñun rek ñoo yey bëgg sëriñ bi te liñ ko bëggee it ñun xam nañ ko te ànd nañoo ak sunu sago it maanaam duñ ay jaahilit damay wax ne bu dul woon sëñ bi fu ñu nekk leader lañ fay doon wala njiit am nañ xel mi am nañ capacité bi xam nañ waaye li des suñu dund dañ koo jaayanteeg sëriñ bi la tax mooy daa dem ba fa wéetal yàlla jafe mu wéetal fa yàlla daa dem ba xam nga tayib xayaat yi bilaa mawtin wala dararin waccaal bi fadlika muksi rabbi xurbaana loolu environnement yooyu laa jàngataale rek xam naa maa ngi koy jéglu baax waa Régis may tooñ sax naan ba bul yàq émission bi waaye day am loo xam ne buy ñëw Soxna Adja doo ko yëg ndax reflet lay doon boo xam ne day dugg ci sa biir xol moom mii ci waxaana xàqan ci lañ fasantee wëllëre maa ngi ñaan li nga fi jàng yëpp yàlla na ko yàlla sotti ci sunu waajur wa Baye Mor Talla yàlla defal ko fa aw yiw yàlla dajale ko fa ak sëriñ bi sëñ Moussa yàlla na sama borom guddal seen saw fan mottali la sa yéene li nga bëgg a liggéeyal sëriñ Tuubaa dara du ci dox lépp di nga ko defee kii mooy Baye Mor Talla buñ ko daan def nii lay toog di ko seetaanandoo ak ñun ba mu jeex mooy borom parfum mi ngi nii bii Cheikh Ahmadou Karakoon invité mu toog di waxtaan ak moom waxtaan wu yéeme li ci gën a neex mooy fi ma toog nii ay kilifa yu mag yoo xam ne nii yëg nañ ci seen jataay bi yëg goo xam ne xam naa ne di ngeen gudd fan te di ngeen amit xeewal te loolu lu ma gëm la di ko dund te man moom yàlla daa dogal sama xol kenn dong laa ci bëgg muy Sëñ Tuubaa man benn problème dong laa muy bëgg Sëñ Tuubaa kenn ku ne nag ak wilaaya goo am nangul naa la ko te it bëgg naa la ci waaye xol bii ma am daal dafa amul benn espace boo xam ne ni dara xaj na ci lu dul Sëñ Tuubaa loolu la yàlla dogal ci man maanaam wutuma ci nag leneen maanaam wutuma ci sax ak xaritoo bu ma sañoon du ma génn sax ci mbedd mi nit ñi di maanaam ngay saafonteeg sax nit ñi da nga koy dund sa biir xol rek waaye ni ngeen ko leerale nii xaside gi jàngataale environnement bi sëñ Cheikh loolu munta téye doomu aadama Sëñ Tuubaa buñ la ko exposé lee wax la fi mu jaar soo dul jullit sax di nga am ñeewante ci moom soo dul jullit di nga am ñeewante ci moom koo xam ne laataa muy jóge fii ci réew mi di dem waxuma la engagement bi mu am ci diggam ak boromam waaye dafa wax ne yéen ñëpp toog leen ma dem xasida gi la bind rek ñibbisi bi mu wàccee fii ci waaxum Moussa Séri bi war a jàkkaarloog bokk yi ñu bari dañoo jàppoon ne ak keesa ñëw waaye keroog la gën a daw nit ñi gën a daw li ci loxol nit ñi jàkkaarloog nit ñi jàpp ne dafa war a noppalu ñu ne ko liggéey bi des na da ngay songuwaat gànnaar ñu yóbbu ko Mauritanie sànni ko ci benn beeñ boo xam ne da ngay xool ba fa sa bët yam
doo gis lenn doo gis ndox mu mën a naan sax doo ko gis mu ne fa wéetal yàlla bay ñëw njaareem door a wax ne raamu masiri ilaa Jurbel la daal la sa sin lawaayono sirrama fi sayri maaraamu soxna Adja xas dëgg bu ñu la doon tekki li ci sëñ Tuubaa ñaan soo demee ba sa kër da ngay def ay dog sax ne maa ngi ñaan yàlla mu lii sëñ Fallou Tine doon wax démb loolu ñun ñëpp foofu la ñu ne loolu moo yëkkati sëñ Abdou Lahad bu sa maram mi ndax day am loo xam ne day dugg ci xol te bu yàggee dootoo ko attan su fekkul woon may présenté barke sëñ Tuubaa damay jóg plateau bi dem ñibbi parce que day am loo xam ne wax dëgg yàlla ak technique yeeg ni ñu koy xalaate du demee noonu waaye ak murit melut noonu murit yëggul ci boo waree jooy lay laal soxol ba nga jooy nag mooy sëñ bi daa jékku lépp te mënoon a dem moom kese te taxaw néeg ñu taxaw gim taxaw nit ñu xool sunu suufee ak sunu matadi ak sunu néewal ba pare am yërmande gàttanduñu ay justice bii rek ku ciy dem boo xëyee suba dana la jëlal fukki avocat pour bëgg nga am dëgg fii ci àddina te fii tey bokk fu nañu dugg fa yow nga jàkkaarloog yàlla mii nga xam ne nii comme jëflanteel benn seconde di nga xam ne jëflanteel ak mbir nga naan ko irham jami al wara ñii nga bind yërëm leen fa innahum wa in asaw ko yaa ahad li xaflatin lam yushriku bi ko ahad gis nga ñii ci ban ak ndox rek nga leen bind moo tax ci matadi la ñuy dem wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika li donfin yasaru waaye na xulubuhum laysa tamilu abada kuy wax loolu wasrif xasaba naari an jumlati man bieta'allaqu min abnaayi zaman loolu bu fekkee ne sëriñ bi sëñ am bayit bi sëñ Moussa Saliou yàlla na yàlla yokk leeram daan wax kullu muridin bi yàlla su yasadu wa innahu min al aza mubahadu nga xam ni sëñ Tuubaa maanaam